C'est la présidente Madame Diarra Colley qui dirige l'association ou bien GIE ànd booloo liggéey Comico. Elle est oto bi di génn parce que femme de développement la boo xamante ne il œuvre pour le développement de Ouakam mais précisément de la cité Comico boo xoolee il fait partie si li nga xamante ne mooy GIE bi waaw mu ngoog di dugg moom c'est Madame Diarra. Elle est excellente. Ok mu ngoog c'est Madame Diarra, la présidente des femmes. Elle est là, exceptionnelle. Vraiment. Pour le développement, mais aussi qui œuvre pour vraiment l'avancement de la cité Comico, mais aussi de Ouakam. Ñu bàyyi leen ak ambiance bi tout. Il est 18h passé de 23 minutes, je veux dire. Il y a la présence de Diama TV. Ñu ngi leen di kontaane ñoom itam ki nga xam ne moom moo nekk Madame Diarra yegsi na waaye yéen seen toogaay jekk na waa organisation. di ñaanal yàlla ñëpp di ñaanal Madame Diarra di ñaan suñu bis bi yàlla nañ ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamin te yàlla buñ ci réccu dara lépp luñ fi def rek yàlla na yiw ci barke Serigne Babacar Sy barke maam Alaaji Malick barke maam Serigne Touba barke maam Issa Laye maa ngi ñaan ci barke Serigne yëpp Baye Serigne Ndiassane ñëpp di ñaan ci ñëpp yal na yàlla eggale yëpp jërë ngeen jëf. benn yoon ma bëgg ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax moom mu ngi toog ci table moom itam mu ngi noonu. ak sans plus tarder DJ da nga may préparé benn ambiance ma préparé wu man itam su ma defee mot de bienvenue directement damay jël benn 2 minutes def ko ambiance préparé wu pour dem directement ci li nga xam ne moom moo nekk chronogramme bi kon daf ma wóolu nam ma ko waxee noonu laa koy defee. Madame Diarra nee na mu ngi leen di kontaanee bu baax a baax a baax toogaay yi jekk na. waaw maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant vraiment di leen jaajëfal bu baax a baax a baax bon di jël nuyoo bi nag di ko teg ci loxo Madame Diarra mu jàllale ko suñu fi nekk ñëpp di jël nuyoo suñu kilifa yi aussi ñi nga xam ne waa IMSEC lañ depuis des années ñuy liggéey ak yéen di collaborer ak waa ànd booloo. yaakaar naa ne ñëw bi ñu fi ñëw tey ñëw feddali coloré la parce que yàgg nañ di liggéey ñu ak yéen macha allah nañ wax touchons du bois mais macha allah liggéey bi jaar na yoon te loolu yéen a ko liggéey kon dama bëgg ngeen tàcc seen bopp bu baax a baax a baax a baax. IMSEC mu ngi leen di gërëm di leen sant. gërëm beeg sant bi nag mu ngi jugee ci suñuy kilifa di ki nga xam ne mooy monsieur Ousmane Thiongane nekk le directeur général de l'IMSEC mi ngi gërëm mu ngi nuyu Madame Diarra bu baax a baax a baax di ko féliciter bu baax a baax ci organisation bi nga xam ne am na ko ak dévouement bi nga xam ne ko am na ko ak les femmes de ànd booloo kon Madame Diarra directeur général mi ngi lay nuyu mi ngi lay gërëm mi ngi lay sargal yaak ñi nga àndal bu ñu jugee ci loolu xam ngeen vous avez l'habitude de voir monsieur Ndiaye Moussa moo fi dem ne war kon chef d'agence bi man maa ko remplacé léegi monsieur Seck ñi ma àndal nii kii mooy monsieur Samba Seck moom moo nekk responsable de guichet au niveau de guichet de Ouakam fii ñu nekk ci wetu marché bi kii ma àndal si ginnaaw di monsieur Thiam moom moo nekk responsable de guichet au niveau du guichet de Yoff donc tey délégation IMSEC bi ñoo ko composé donc madame Diarra Moussa aussi mi ngi lay nuyu
di la gërëm di la sargal yàgg ñi nga àndal comme ni ma ko waxee sànq rek ñëw bi ñu fi ñëw tey ñëw fëddali kóllëre la mais aussi tam di dalal seen xel parce que ñu ngi ci sunu 3e phase de financement njëkkoon nañ def 50 millions ngeen fay ba mu jeex macha allah ngeen defaat 100 millions ngeen fay ko ba mu jeex macha allah amuñu ci benn problème donc nag ñu jublu ci chèque bu 200 millions bi en vérité tey dañu war a ñëw def remise de chèque mais ak xat-xatu dëkk bi ak jamono ji passé dëkk bi nu mu tàngee moo tax mu jéewuñ ko def ma ne madame Diarra comme ko demee na nii nañ def lu simple rek te ñu xam ne luy ñëw mooy daax luy ñëw nag mooy ci lu yàggatul dara insha allahu rabbi parce que defoon nañ montage dossier def nañ lépp lu ñu ci war a def pour seen financement yu bees donc li des moom mooy ñu def légalisation contrat yi rek financé leen moo des donc ñuy dalal seen xel na leen insha allahu rabbi IMSEC dina leen financé comme ni mu ko daa defee donc madame Diarra je pense que wax ji loolu la woon jarul muy gudd comme waa ji ni mu ko waxee dañu war a libérer salle bi à 19h donc dañuy gàttal wante na faa mu ndimbal jaboot xam ne IMSEC mu ngi seen ginnaaw IMSEC fàttewu leen IMSEC mu ngi ak yéen jusqu'à la mort boo leen dawul IMSEC du daw donc loolu daal laa kon ngeen xam ko ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant bu baax a baax madame Diarra IMSEC mi ngi lay gërëm mi ngi lay sant mi ngi lay féliciter mi ngi lay encourager beneen bi nag ay ñaan lay doon rek di leen ñaanal leen ñëpp yàlla may leen jàmm yàlla may leen wër ba lépp ñu fekk ko insha allah donc madame Diarra loolu la woon vraiment kontaan nañ trop waaw bu ñu sañoon dañ ciy toog nag ba affaire yi jeex mais dafa am yeneen engagement yu ñuy xaar ñu nekk ci war ko doxal donc daal loolu la woon ñu ne ci sant ay kàddu kon ñu leen di gërëm di leen sant bu baax jërë ngeen jëf. bismillahi rahmaani rahim. ak dégloo waay. auzu billahi mina sheytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. ginnaaw bi ma sante yàlla. julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. maa ngi sant sama ay ñaari waajur. di leen ñaanal yàlla yàlla nañu xippee ji aljanay firdawsi defal ko bépp waay dawloo di nuyu sama borom kër El Hadj Tafsir Diarra saa bu ma santee gërëm ba pare dama koy gërëm ndax lépp moom la li may wax saa su nekk rek bu ma ne woon toogal damay toog ndax dama dégg ndigal kon Diarra maa ngi koy sant di sant sama ay frère sama ay sœur samay doom di gërëm ñépp ñi nga xam ne ñooy sama ay famille ndax dañ ma jàppale di sant nag di gërëm waa groupement ànd booloo liggéey jigéen jóg na Fass Comico ndax li ñu boot tey dafa bari ku ne xam na ne ànd booloo dafa jaboot ginnaaw bi ma tuddee yooyu rekk tudd naa yépp dinaa ñëwaat ci ñi nga xam ne ñoo ko ŋànk di nuyu sama secrétaire général Adja Ndéla Ndiaye di nuyu sama vice présidente Adja Ndioufa Ngom di nuyu Hadi Cissé madame Fall di nuyu ñi nga xam ne ñoo yor organisation bi muy Takko Gajaga Aminata Diallo Diop di nuyu maa awa mi nga xam ne moo res boutique bi bu ma nuyoo maa awa dama ciy teg may mi nga xamante ne moom la ñu bàyyi ca kër ga kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu tey sama frère bi nga xam ne moom laa àndal muy Adramé mi ngi di taxaw sama ginnaaw maa ngi koy nuyu di ko ziar
di nuyu nag Adja Ñima adjointe au maire maa ngi lay nuyu di la ziar muy sama grande sœur ba mu jàppee ba tey bàyyiwul Adja Binet maa ngi lay nuyu di la ziar yow kenn nga ci Adja Ñima moo tax yow sama sœur nga di nuyu nag Mouhamed Sow maa ngi lay nuyu di la ziar moom nag sama doom sama xarit Victor Sadio Diouf moo ko fi yabal tey dafa génn ak seegul moo tax mu yabal ko DJ sama doom maa ngi lay nuyu di la gërëm di la sant Djilor la jóge ñëw ak yoon bi ni mu mettee mais tey mu ne dee rek day ñëw kon li ma lay ñaanal saa su nekk rek yàlla na nga am sa yëfu bopp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi nuyu nag Blaise maa ngi lay nuyu di la ziar nga bokk ci doomu ànd booloo yi nga ñëw taxaw fii démb ba tey nag yaa ngi fii di nuyu waa Jama TV Cheikh Tidiane Cheikh Ti mu nekk sama doom sama xarit ndax man dañ jàpp ne sax Jama TV maa ko moom te yàlla xam na ne damay ñaan rek mu yokk kon Cheikh Ti maa ngi lay nuyu di la ziar ak sa waa équipe di ñaan yàlla rek yal na leen yàlla yokk ba ngeen yëg ko di nuyu nag booba maa ngi lay nuyu di la ziar ba mu jàppee ba tey bàyyiwul su amul jot sax day yabale mais bi yoon nday ami daka ne soxlawuñu yóbbante da ngay dikk mais mu bàyyi lépp mu ñëw kon booba ñu ngi lay nuyu di la ziar di ziar ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne man rek mënuma man kese duma dem man kese kenn du xam madame Diarra mais nag jëmm yi jàkkaarloog man moo tax tey ñu xam ñoom ñoo tax madame Diarra siiw soxna maa ngi lay nuyu di la gërëm jërëjëf merci beaucoup ginnaaw bi ma nuyoo ñëpp nag bu doon sama sago damay jóg fi ma toog ku ci nekk ma sargal la jox la sama loxo xol waaye nag liñ naan jàmm pexe yàlla mooy dogal mënuma loolu ndax boo jabotee am na loo xam ne doo ko mën kon nag damay lim présidente yi rek nuyu leen ñu jottalil ma leen membre yi nga xam ne ñoo topp ci seen ginnaaw kon toujours rek dañuy commencer ci groupe Lundi muy Adja Salimata Lay maa ngi lay nuyu di la ziar di la jox sama loxoy xol nga jottalil ma ko say ay membre su ma la nuyoo rek yow yaay bunt bi nuyu naa ñëpp muy groupe Lundi groupe Lundi dafa dogal ay mag rek ñoo ci bokk ndaw ñi dañ leen di wàññi te ba ñu jàppee ba tey bàyyiwuñu le 12 décembre bi lañ doon fêté suñu 10 ans ci ànd jigéen amul coow amul dara kon dañ koy sante yàlla kon Adja Salimata Lay maa ngi lay nuyu ak sa njaboot di nuyu Adja Nogay Thiaw muy présidente groupe Jeudi Adja Nogay maa ngi lay nuyu di la ziar
di wax ne liggéey bi rafet na maa ngi lay nuyu bu ma la nuyoo rek nuyu naa sa ay njaboot ñu jot nga jottalil ma leen ginnaaw bi ma leen nuyoo ba pare Adja Dior Ndiaye maa ngi lay nuyu di la ziar ñi nga xamante ne dañ leen dénk ay leket te dara ñaawu ci ak Adja Ami muy Ami Collé xale bu oyof bu disponible maa ngi lay nuyu di la ziar kees ki zéro faute di nuyu Adja Ami Sarr day tardé chaque jour waaye nag macha allah d'accord d'accord wax ko ko di nuyu nag présidente Calabas Cité Avion Ami Kama Ami Kama maa ngi lay nuyu di la ziar su ma la nuyoo di nga ma nuyul waa Calabas bi yépp di leen wax ne gis naa seen taxawaay rafet na liggéey bi rafet na set na am na solo kon Ami Kama maa ngi leen di sargal mu fa jógee nag di nuyu Mami Jenn moom mooy deuxième Calabas bi nekk Cité Avion Mami dinaa ñëwaat may ñu dugal madame Faye. voilà moom la ñu accueillir mu nekk jabaru Mansour Faye ministre moom la ñu dalal léegi nii. ne dugg sil yow la ni xaar ne guddee taxul nga war mbaam doomi kër bi nga yow la ni xaar ne guddee taxul nga war mbaam e waay ne dugg sil sama waaji dugg sil yow la ni xaar ne guddee taxul nga war mbaam doomi kër bi nga yow la ni xaar waaw ko jaajëfal lu baax a baax nee na du ndekki bàyyi ma du añ bàyyi ma du reer bàyyi ma togg ya neex na diwlin ji bëri na maa ngi lay jaajëfee waaye may dox ci mbedd bi bu daal di taseeg moom mu nekk ndaw bu am yar ndaw boo xamante ne li ma jaaxal ci moom moo nekk mag bu taseel day kaf ak moom ma bëggoon loolu trop te mënu ma ko am à Dakar comment il se nomme mu nekk doomi madame Diarra Bécaye moom moo tax ma xam madame Diarra maa ngi koy kontaanee moom tamit lu bëree bëri donc Bécaye merci beaucoup maa ngi lay kontaanee sans plus tarder dañu continuer ba léegi ma leen di rappeler bu baax a baax ne salle bi dañ ko war a libérer donc ñu jéem a raccourcir tuuti wëy yi la ngay woy neex na mais da nga koy raccourcir. waaw dañuy teg baaraam rek fi ñu yemoon ci Adja Binta Dieng ñu nuyu sunu xarit madame la ministre madame Faye ñu ngi lay nuyu di la ziar di kontaan ci jéego yi nga def ba ñëw fekk ñu fi di nuyu waale Adja Mahadi Sey sama sœur maa ngi lay nuyu di la sant di la gërëm kon madame Faye dañuy teg foofu baaraam rek ñu continuer
dinañ ñëwaat incha allah. ñu continuer ci présidente groupe bu Cité Avion muy Mami Diène. parce que toujours dañ naan chaque année dinañu wax ki jël paie mais ki jël paie ca kanam laa koy wax incha allah ndaare yi sax tey dañ koy wax day leer soobee yàlla. kon Adja Mami maa ngi lay nuyu di la ziar su ma la nuyoo rek yaay buntu bi nga jottalil ma ko sa ay membre balaa may dem ci beneen présidente nag damay nuyu sama doom sama xarit ki nga xamante ne muy Odile Thiombane maa ngi koy nuyu muy def liggéey bu rafet moom ak ma awa kon Odile maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu Adja Salimata Gueye moom moo yor calebasse bi nga xam ne moo nekk noonu tout près sama ginnaaw kër muy calebasse bu am jom macha allah dama daan rek calebasse yi nga xam ne ñun ñoo ko samp muy njabootu ànd booloo liggéey ñépp a am jom bu fay jotee ñépp ay daw fay bu ñu paree dem jëriñu kon Adja Sali Gueye maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu ñépp su ma fi nekkee di lim duma fi jóge comme ni ma ko waxee woon ndax boo jabootee boo limee da ngay juum parce que mënoo matale kon nag jàpp leen yéen ñépp jox naa leen sama loxo xol ginnaaw bi ma nuyoo ñépp nag ba pare dama ci waroon jiital Adja Ndiaye Gueye mi nga xamante ne toujours gis ngeen panel bi sax moom mooy xëy di ci nekk lu ñuy def moom mooy jiital def ñaan muy toog di ñaan di ñu gunge kon Adja Ndiaye guddal fan bu ñu nuyoo ñoom ñépp ba pare dama ciy teg ñaari kilifa yoo xam ne rek dañu nekk suñu koñ toujours dañ naan gumbal tëxal luwal ne yow soxlawoo ku la gërëm ndax dangay liggéey te yàlla rek a tax muy tonton Gajaga ñu ngi koy nuyu di ko ziar di nuyu tonton Khalifa Gaye kooku toujours ci li ñu nekk rek mi ngi ci kon ñu ngi koy nuyu di ko gërëm jël sunu nuyoo teg ko ci loxo kilifa yëpp ndax foofu zéro faute Cité Comico ñooñu noonu kilifa yi nekk foofu yëpp ñooñu ñàkk di ñu ñaanal te duñ ko yëg di ñu taxaw fii ku ci nekk rek sa borom kër mi ñuy taxaw di ñu gunge moo tax ñun lu ñu amul fii Wakaam bu ñu yëngatoo tuuti rek dinañ ko am ndax dañ ñu ñaanal ba pare kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant bi ma nuyoo ñëpp nag ziyaar ñëpp damay nuyu sunu monsieur le maire Abdou Aziz Gueye foofu la ñu waroon jiital mais duma ko jiital man dama koy mujjee parce que Aziz sama nijaay la sama xarit la su ma ko woowee duma tànkamtilu Adja ñi maa lay yóbbante foofu su ma ko woowee daf ma naan madame Diarra maa ngi réunion su ma paree dama lay rappeler ci monsieur le maire mu yëg ñu nag safoo ñu faale ñu kon ñu ngi koy ñaanal yal na yen bi oyof bi may nuyoo madame Faye danga fekk ñu nuyoo ba pare maa ngi lay nuyu di la gërëm di la sant
defe naa ne ñi nga njëkk a recevoir Wakaam man fi laa bokk. lang ñu waxoon une semaine moo ci tegu nga andi ñu sa borom kër mu recevoir ñu ci yar bi dal bi te ñu gis li ngay liggéey Wakaam kon dañ lay sant di la gërëm di la wax ne rek dégg nañ li ngay def Wakaam yàlla yen bi oyof ndax ni nga déplacé woo ñëw fekk waa ànd booloo njaboot gaa ngi nii tey la yàlla dogal nag pour nga gis njabootu ànd booloo liggéey di la wax ne njabootu ànd booloo liggéey du Fass Comico rek la nekk parce que ñun lu ñuy wax dafay leer fii ay présidente kese ñoo fi nekk ñiñ fi jot a nuyu yëpp ay présidente lañ lu tolloog defe naa 47 personnes ñoo topp ci seen ginnaaw ci li gën a ndaw ñi ci des ñëpp ay 50 personnes lañ bi nekk sama groupement nag mu jéggi dayoo tey jii ni mu demee nii ak dëkk bu tërëdi bi moo waral lii mais dañuy sant yàlla kon ñu ngi lay dalal bu baax di dalal maa Khady Seye mi nga xam ne tey jii moo waroon taxaw fii mooy porte-parole GIE bi kon nga ànd ak moom dañ koy dalal sant ko gërëm ko ndax defe naa ne heure bu ñu tëggee mooy ñëw taxaw microcentral bi moo koy def kon liggéey bee bari ci moom moo tax kon maa Khady ñu ngi lay nuyu di la gërëm di la sant di nuyu nag présidente cité avion muy Adja Fanta Goudiaby maa ngi lay nuyu di la ziyaar bu fekkee nekkoo fi ma jël nuyoo bi teg ko ci loxo madame Mbaye Atta maa ngi leen di nuyu di leen ziyaar ndaxte Fanta bi ma ko sampalee ma gis Atta comme xam na première partie bi ñu defoon ak ñoom Ami Kama ma séen ko fa ma ne Fanta Atta na ñëw toog sa wet bu la gungee dina dem kon Atta ñu ngay gërëm di la sant di nuyu waa cité avion yooyu yëpp xam naa waa Fass Comico moom bu ma yàggee di wax cité avion dañ naan xanaa léegi foofu laa dëkk Ndey Ami nee na ma man dama jaaxle yow xanaa ruq bu ne ngay dugg ma ne ko pourtant di dudd ruq bu nekk laay dugg de balaa ma fay dugg sax dañ may sonal ma fay doog a dugg waaye ma di leen biral ne rek Aminata Diawara madame Diarra présidente groupe bu ànd booloo liggéey Fass Comico Comico rek moom ko maa ngi ba Ouest Foire nag képp ku ma woo ci sampum Calabas damay dem loolu pour mu leer ci ñiy laajte képp ku ma woo ci sampum Calabas damay dem dañu samp Calabas ba dañ ne Calabas jigéen a ko moom sama kër dama fa samp Calabasu góor leer na ñi fi toog ku ci nekk sa jëkkër teggil nañ la 450 000 kon ñun fu ñu woo ci samp rek dañuy dem ndax loolu moo tax ñu toog fii mission la ñuy dox bu jeexee rek dañuy arrêté merci soxna jërëjëf soxna maa ngi nuyu ki nga àndal maa ngi koy nuyu kon ñun ku ñu woo rek dañuy dem ginnaaw bi ma nuyoo ba pare nag sama lekketu bi nekk kër ga muy Adja Assou Kanji moom moo ko yor dellu yor Jamra ànd kook Ndey Fall te dara ñaawul chaque vendredi ñu teg ñaari paan wàññi xaalis teg ci kon ñoom dañ leen di sargal di nuyu waa céréale sama nuyoo boobu dama koy teg ci loxo Fat Soumaré Kan
mu jottali ko ñi nga xam ne ñoo ci nekk. yëgle bi yëpp nag ak lu xew ñu yëg li ñuy sol ñu yëg dugg ci panel bi ñu yëg xew ñu yëg Adja Mame Ndoumbe Gueye madame Mbaw maa ngi lay nuyu di la ziar di la sargal zéro faute lu ñuy yëgle lu ne moo koy yëgle kon sant yàlla jërëjëf. ginnaaw bi ñu nuyoo ba pare maa ngi naan ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi nuyu ñëpp ku si nekk si turam ak santam di nuyu ñi teew fii ñëpp di kontaan bu baax si teewaay bi parce que woote ñu wuy si la rek yombul te wax dëgg yàlla saa bu ñu wootee rek dinañ gis kontaante bu baax. may nuyu madame la ministre di la dalal maa ngi lay nuyu bu baax di la dalal. di nuyu Mahdi Sey mi nga àndal di nuyu ñi nga xam ne ñoom la fi Victor Sadio Diouf yónni ak ñëpp ñi ñu àndal ak ñi nga xam ne monsieur le maire ñoo leen yónni maa ngi nuyu ñëpp di leen dalal ku ma fàtte maa ngi lay nuyu ci gan ñi ci ginnaaw ñuy ñëwaat rek ci bu gaaw ci li nga xam ne tey moo ñu fi indi muy toj calebasse bi nga xam ne chaque année rek ñu def ko te wax dëgg yàlla gis nañ buñ ko defee liñ siy jëlee parce que dama ne loo xam ne du dëgg du yàgg loo xam ne du dëgg du jéggi gox di dem si yeneeni gox bay génn gox bi mu nekk kon dama ne ñun ñooy naxante suñu biir parce que bu fekkente ne du dëgg du ñu daje ci salle bi ba kenn amul foo toog ñuy utaat ay chaise kon dëgg rek mooy dëgg ñuy kontaan bu baax ci kóolute gi ngeen am ci madame Diarra ndax itam dama gis ni koo xam ne la lépp lu baax lu mu gis ci àll bi rek yéene na ko GIAM bi daf ciy daw guddi suba ak ngoon pour indi ko pour gars yi mën ci bénéficier wu. ba tax na ñoo ngi nuyu Adja Ndella ñu ngi lay dalal bu baax di la nuyu ak monsieur le DG ñu ngi lay nuyu. comme niñ ko waxee à chaque fois rek chaque année ñuy ànd ak madame Diarra te amuñu dara luñ siy réccu ki nga xam ne lu mu am sédd la lu mu gis boole la ci à chaque fois financement fu mu ko fekk tey jii bu dul woon dëgg defe naa ñi koy financé duñu toog fii di wax ñaata million lañ ko jox pour mu koy séddale te ñun am na luñ ci xam parce que veillu tabaski bii rek defe naa ku nekk si ñun laal nga financement boo xam ne ku si nekk laal nga financement pour préparer sa tabaski kon li ñuy wax fii nekkul ay foo loo xam ne dëgg la lu am la ba tax na ñuy ñaan yàlla suñu borom ànd bi yàlla na ko yàlla saxal yàlla teg ci loxoom moom mi nga xam ne moo ko yanu yàlla yombalal ko ko jiite nag dafa metti jiite jigéen dafa metti mais yàlla ñuy suturaal parce que bañ naan du dem ba léegi chaque année bu ñu ñëwee salle bi day fees ba kenn du toog kon sant yàlla la ñu koy sant di ko gërëm liggéeyu ndey nag dafa am parce que nit ku nekk buñ la xaaree liñ koy waxee nii rek yow yaay fande à chaque fois groupement dafa metti ñii day bëgg mu dem ñii dañuy bëgg mu du dem mais à chaque fois rek muy foncer rek di bàyyi lépp mu jàll pour mën a dem te njiit nag noonu lay mel njiit da ngay nekk benn nit boo xam ne doo déglu kenn te da ngay mën a boot ñëpp mais boo bëggee ma Samba ñëw wax ma Demba wax ku nekk nga déglu ay waxam doo dem ba tax na yàlla defal na ko sutura boobu mu mën a tenir ba nga xam ne lii mu yanu nii dina ko mën a yanu à chaque fois man nag gërëmuma la de damay wax li nga xam ne moo am rek waaw damay wax rek li am parce que nit ku nekk tamit da nga koy waxal dëgg te yàlla tax te li may wax nii yàlla rek a tax ma koy wax te kenn ku nekk ci yéen ci salle bi xam ngeen ne li may wax dëgg la ba tax na maa ngi lay ñaanal yàlla li nga yanu yàlla na oyof ci yow man dama fekkee sa yaay ñaanal la te loolu bu ko xeeb ndax lii bi muy tàmbali bu ma ñëwee ne ko lii du dem mu ne ma bul waxati loolu góorgóorlu leen rek dina baax te loolu noonu tey ñi ngi koy door a gis. Abidjan
maa ngi leen di nuyu di leen ziar si nuyoo bu gën a sell di jël nuyoo bi di ko teg si sama loxo xarit di sama doomu ndey muy madame Diarra Collé di si teg sama doomu bopp muy madame Faye Astou mi ñu toog kooku moom sama doomu bopp la di si teg Njuufa ñu koy wax madame Njuufa ñu koy wax Fatou Ngom di ñëw nag si sama DG bu ñaawul bi muy Aboubacar Sadikh Diouf Aboubacar Sadikh Gueye yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen wax ni nag madame Diarra ñu ngi lay gërëm di la sant di rafetal jataay bi lool macha allah ndax gis ngeen lii mooy àddina ay jigéen fu ñu dagee rek macha allah lu baax rek moo fay am li naan ce que femme veut Dieu le veut jigéen moom lu mu ànd rek day dox ñoo nekk ci kër yi ñoo nekk ci bureau yi ñoo nekk ci naaj wi ñoo nekk ci kër gi ñoo nekk fépp kon nag ñu ngi leen di gërëm di leen sant di ñaan yàlla madame Diarra mii yan na la yàlla oyofal yan bi sa kanam yan na la yàlla jàppale yaa Adja Ndéla Ndiaye mii sama turandoo bi yan na leen yàlla suturaal sàmm leen aar leen yiir leen làq leen fa yàq eggul GIE yii ngeen taxawal yéen ñi fi nekk ñëpp yan na leen yàlla jàppale suturaal leen yan na leen yàlla jox lu wees seen jort ubbi leen wërsëg xéewal bu saawaan baawaan te mu jig leen yéen ñëpp macha allah di ñëw nag ni maa ngi leen di ñëw nag di leen présenté kii ma àndal muy directeur général bu Tornados mooy Sénégal naataange Africa Job mu tudd Aboubacar Sadikh Gueye États-Unis la nekkoon fa la yaroo fa la jànge fa la defee léppam mu am fa benn programme boo xam ni lenn ko tax a jóg mooy xëyu ndaw yi ak femmes yi loolu rek moo ko tax a jóg ndax nee na daal vraiment dañu bëgg lutter contre la pauvreté en Afrique moom ak ñam ko doon nasandool mu daal di ni nag man particulièrement Sénégal moo ma tax a jóg ndax bala ngay laax jaay laax lekk te suñu jigéen ñi ay jàmbaar lañu suñu njaboot gaa ngi nii ku nekk war na leen xam dimbali si ñu ñuy xëyee kër gu nekk am salaire ñëpp di liggéeyandoo ku ne di daan sa doole. mbootaay boo xam ni madame le maire Soham Wardini si la noonu bokk mu daal di ni ñëw leen ngeen déglu projet bi ndax intéresse na ñëpp bi ñu ñëwee ma xam ni lii macha allah man bu doon sama sago lu am rek Wakaam la jëm te nag ma fekk fi sama sœur mi Collé nga xam ne loolu rek moo ko yitteel ma ngi nag kon nag macha allah na leen fexe ba sunu waa Wakaam yi kenn gën bañ leen ëpp si sedd gi ndax projet bi dafa jóg pour commune bu nekk mu wut fi 1500 emplois 600 filles 700 garçons ak 200 femmes te bu soobee yàlla boo defee sa formation 3 mois ba pare ñu jox la sa diplôme si saa si ngay xëy commencé liggéey sa liggéey léegi nag pour salaire bi ñi ngi démarrer salaire de base boo xam ne day évoluer kenn waxul dafay yem de 100 000 francs bu dee ndaw yi bu dee mag ñi 150 000 francs mais salaire de base buy évoluer la te incha allah rabbi yam na yàlla def jàmm ak salaam di wax ni Collé nag yëf yaa ngi projet bi sa projet la ndax man képp kuy def social rek man ngay jàppale ndax man social rek moo ma ñor nit ñi ànd rek bokk ndey bokk baay xàccandoo dóorandoo man loolu rek laa xam dëgg yàlla aw ma sax habitude di taxaw si millions yi di wax lu may def rek si sutura laa ko bëgg a defee jërëjëf maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. rafetlu suñu teewaay fii ci Wakaam di gërëm ñi nga xam ne ñoom ñoo organisé panel bi ku mel ni Soxna Collé député yi fi taw ak madame le ministre ak mbooloo bi rafet bii ma fekkee vraiment kontaan naa trop bi ma leen gisee
là moom ça montre que Wakam yéen a jëlagum pays ci commune yi yëgal ne la moo koy waaw soxna Ndéla moom dafa baax rek moo tax parfois su may présenté sama yaram day daw parce que moom vraiment yàlla ñu boole li mu wax yëpp awma sax lu ma ci war a teg parce que wax na wax ji waaye dañuy dolli rek leeral ni mu ko waxee noonu la demee projet bu mag nañu indi Sénégal yàlla dimbali ñu jëlee ko fu sori yàlla dimbali aussi ñu jaar ci dëkk tubaab yu bëri gis fa secret yu bëri yoo xam ni ñoom nañu def ba développer seen dëkk moom nañ bëgg def ba développer ñu nit suñu dëkk jàppale aussi suñuy gouvernement jàppale suñuy njiit ba mbir mi oyof ci ñoom parce que mbir mi yombul ñun nag nous sommes apolitiques dañ fi nekk pour askan bi yëpp faruñu ci benn parti faruñu fenn Sénégalais nañ far mooy yéen nañ faral te tant que ñi ngi ànd ak yéen gëm nañ ne duñu tur incha allah li am solo ci wax ji mooy projet bu mag la boo xam ne pour Sénégal bi yëpp la commencé nañ ko tàmbale nañ ko ci 19 communes de Dakar comme Fass bi la là présentement commune bu nekk am nañ fa représentant soxna Ndéla mi ñëw na ba si ñun ñu formé ko ci benn filière mu pare wane fa taxawaay bu mat bokk ci ñi gën a xarañ ci filière boobu moo tax ñu jël ko def ko sunu président du conseil d'administration au niveau de Wakam. Programme bi nag mi ngi tudd Naataange Sénégal mais projet bi mi ngi tudd Tornades Job Afrique projet bi pour Afrique bi yëpp la waaye balaa ngay laax jaay nag ngay laax lekk balaa ñëw démarrer fenn dañuy ñëw fii defar ko ba mu baax suñu paree nag door a dem ci Afrique jàppale suñu mbokk africain yi parce que projet bu mën nekk la mbir yi nag Sénégal bu ñu ñëwee projet dañuy jël ne projet mais bëgg naa ngeen bàyyi xel projet bi bu baax a baax parce que mun na defar suñu réew mun nañu dimbale ba Sénégal dootul leb xaalis ci monde bi dinañ gën a développé te di ngeen ñu gën a suivre te di ngeen gën a xam li ñu leen di wax waaye balaa dara soxla nañ leen yéen ngeen adhéré ci projet bi liñ ci bëgg mooy kër gu nekk minimum 450 000 dafa dugg par mois tàccu leen la te loolu ni ñu koy defee mooy ñun dañu am 58 filières yoo xam ne moom nañ mooy dox ci projet bi filières yooyu dañ la ci former 3 à 6 mois mais bi gën a gàtt 3 mois la bu ñu paree defal la performance ba nga maîtriser liggéey bi ñu door la commencer liggéey loo ci liggéey bi ñu la formé di la ci fay salaire chaque mois ni mu ko waxee nag noonu la demee mooy xale yi yu am démarré 17 ans ba 35 ans ñoom 100 000 francs mooy seen salaire filles et garçons ñi am 35 ans ba 60 ans 150 000 la ñuy am ci dee jigéen ñi la loolu nag jigéen ñi rek am 150 000 ci biir projet bi tàcc nañ ci góor yi am na 35 ans ba 50 ans fa la yem jigéen ñi nag dem na ba 60 ans sama yaay yi moom xam naa ni moom bu ñu ñëwee nekk samay xarit parce que man sama yaay lay wër tàcc waaw objectif bi mooy éradication de la pauvreté la ñu wax du yomb nag parce que pays africains yi vraiment tubaab yi dañ ñoo xaw a raw lu bëri waaye nañ góorgóorlu te projet bi ngeen jël ko def ko seen yëfu bopp parce que mun na changer lu bëri fii Sénégal ak ci Afrique suñ la formé ba pare encadré la ngay liggéey li ñu bëgg mooy sa biir kër lu mat ñeenti nit liggéey fa bu dee am nga doom bu jigéen wala doom bu góor na ñetti ñëw ak yow mi nga xam ne yaay ji soo amee 150 000 xale yi am ku nekk 100 000 kër gi 450 000 kër gu mu dugg kër googu day naan de ah. vraiment neex na ba pare te xam naa ni seen jotaay bi yéen ñëpp bëgg naa leen gis Tornados ngeen ñëw incha allah yéen ñëpp bëgg naa ngeen ñëw ngeen indi xale yi ñu ñëw parce que 1500 emplois lañ soxla fii ci Wakam joxe fi 1500 emplois pour jigéen yi ak xale yi def naa loolu bu amee
dina am changement bu rëy ci li ngeen def. ndax bi ma nuyoo ba pare am na ay gan yu fi ñëw muy Adja Ndella Sow Adja Ndella Diouf madame Sow maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu DG di rafetlu projet yi nga xam ne moom ngeen fi teg pour waa Wakaam di ñaan yàlla rek yàlla na ngeen àggaleeg seen sago xam naa li DG wax fii leer na comme jël nañ numéro bi rek après dinañu woote ñu ngi rafetlu seeni kàddu ginnaaw bi ma nuyoo ba pare may nuyu sama grande sœur muy Adja madame Paye honorable député maa ngi lay nuyu di rafetlu teewaay bi di kontaan ci yow chaque jour damay kontaan ci yow waaye tey laa gën a kontaan xam naa ne yàgg ngeen dégg madame Paye madame Paye madame Paye jëmm ji mooy madame Paye muy ku baax koo xam ne nekkul Wakaam mais pepp ceeb sax bu ko amee da koy tojate boole ma ci kon dama koy gërëm di ko sant mu ma naan nag jaaral fii taxawal nii doxaleel nii am na financement yoo xam ne am na ñoo xam ne ñu ngi fii mu boole ñoo ñoom ba fële fi mu nekk lekkul dara bàyyi GIE bi tey jii Adja Oulay Ndiaye muy présidente femme APR yàgg naa dégg turam moom mu yàgg a dégg sama tur daanaa fi woote te du ñëw kon tey parce que xamuma woon te liggéeyam bu rafet dégg naa ko Wakaam ndax ku ñu jiite fii Wakaam def nga dara tey jëmm jii di madame Paye moo ma boole ak moom te ba ma boolee ba tey dara ñaawul kon maa ngi leen di dalal madame Paye maa ngi lay dalal ak ñi nga àndal Adja Oulay maa ngi lay dalal ak ñi nga àndal jërëjëf kon Adja Oulay ñu ngi lay dalal di kontaan ci yow madame Paye moom du ma fi nekk sax di wax su ma fi waxee di wax ci yow du ma fi jóge yàlla na la yàlla fay ndax defe naa ne Adja Ndioufa Ngom mais 2016 moom laa àndaloon ak sa bureau mais ba tey bàyyi woo yàlla na la yàlla fay yàlla na la yàlla fay ci li ngay def groupement bi non doo ko daaj groupement bi ñoo ne chaque jour yaa ngi xëy di tëñ-tëñi di daw di jóoj di wàcc ngir ñun groupement bi nee nañu lii nga di ko jël di ko sol di dem ci gor ñi di dajeeg ñoom groupement bi nee nañ bu ñu paree sa borom kër ba ca kër ga macha allah nga xamante ne loo ne ci suba ba ca ngoon moo la ci jàppale ndax su la ne woon toogal nga toog ndax da ngay sëy rek mais dangaa xëy mu bàyyi la ndax lan bëgg gu mu bëgg groupement bi bëgg gu mu la bëgg xam ne ànd ngaa groupement bi moo tax mu di la jàppale waa groupe waaw ma yeggali ci kilifa gi rek yeggali ci kilifa gi rek boo demee ne ko muy ñaanal GIE bi bu daggee lii di julli diñ ci ñaanal fa ñu bëgg GIE bi àgg nga bëgg ko fa yow mi te moomin mu bëgg la ko fa yal na ko fa yàlla àggale ci barakate rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu laa ne woon dinaa ko ci sànni au nom du GIE ànd booloo liggéey ñoom laa fi taxawal ñoom laa joxel ngërëm li parce que xam naa ne ku nekk sa xol
buñ ko xaree loolu mu ngi ci biir pour wax ko madame Diarra loolu mu ngi ci biir pour jàppalee ko madame Diarra kon au nom de l'association ànd booloo liggéey ñoom laa waxanteel ci madame Diarra ñoo ngi sant ñoo ngi lay gërëm amuñu sa fay. mooy la présidente mère Salimata Lay bi nga xamante ne mooy présidente groupe Lundi ñu nar ko laaj certaines questions ñu ngi lay nuyu bu baax a baax yaa maa ngi lay fay. tey mu nekk clôture wala saison bi nga xamante ne ànd booloo liggéey bu Comico da koy tëj mais liñ bëggoon xam exactement ana laata ngay bokk si li nga xamante ne mooy association ou mouvement bi ak bi nga bokkee ban jàngat nga ci am ban évolution la def ci yow. waaw maa ngi lay gërëm di la nuyu. di wax ne bi ñu bokkee ci GIE bi ba tey wax dëgg yàlla macha allah dañ cee gis suñu bopp ndax nag man dañ ma daan romb di dem ci GIE bi ma nekk sama boutique di jaay léegi heure bu ñu rombee ma leen di tooñ ba finalement ma dugg mais bi ma duggee ak léegi wax dëgg yàlla gis naa ci sama bopp gis goo xamante ne macha allah ndax xam nga ne magum jëmm bu bëree bàyyi liggéeyam di dem ci leneen parce que gis na fa dara moo tax. voilà macha allah mu daal di am solo mu doon loo xamante ne jot la laaj tey. jëkkër yi wala ñi nga xam ne ñooy seen borom kër est-ce que ñu ngi am benn compréhension ci li nga xamante ne donte am na solo mais da ngeen war a yor kër ga yor tamit li nga xam ne mooy GIE bi. waa dëgg la mais borom kër yi macha allah dañu gis ne ki ñu jiite dafa am na fulla am na fayda am na rigueur ci li muy def loolu moo tax wax dëgg yàlla ñun ñëpp suñuy borom kër à l'anonymat nag dañ ñoo bàyyi ba pare jàppaleñ ci duñu puus man sama jëkkër colonel la. de l'armée mais tout le temps daf may encourager ci GIE bi parce que gis na ne yokkute rek la ñu gis ci GIE bi. ok à travers découverte ou création yi lan mooy produit yi nga xamante ne daal marqué na la depuis bi nga dugg ci affaire boobu. waaw li nga xam ne marqué na ma mooy ne tout le temps social bi ñu jiital. dafa jiital social. parce que képp koo xamante ne rek sa am néew na rek madame Diarra mu ngi lay pousse pour nga jóg ci kaw donc man loolu surtout moo ma gën a motivé pour ma ànd ak moom. ok produit yi la gën a marqué produit yi. produit yi ñu fay liggéey. waaw yi la fa gën a marqué. waaw bon lépp parce que ñun on fait du tout presque. waaw. léegi boo amoon conseil boo koy jox loo koy wax. man conseil bi ma koy jox mooy lenn rek na gën a muñ na gën a tàlli na gën a góorgóorlu rek mu ngi ci sax nag ndax loolu lay doxal mais nag na yokk rek tout le temps. partenaires yi loo leen di wax. waaw partenaires yi nañu ñëw jàppale ñu parce que soxla nañ ko parce que suñuy moyen la ñuy demee ba pare banque yi metti na comme ni mu ko waxee donc bu ñu gisoon partenaires yi ñu secours di jàppale ñu dinañ gën a dem ca kanam. lan moo la gën a marqué ci saison bi nga xam ne tëj na ak looy tàggatoo. waaw saison bi liggéey nañ ko ci jàmm vraiment jigéen ñi góorgóorlu takku gën a takk motivé wu bu baax a baax. mu am solo bu baax ba tey ñu ngi ak ki nga xamante ne mooy Khady Cissé madame Fall Khady Cissé ñu ngi leen di bu baax. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant. di leen remercier bu baax ci seen teewaay bi fii ci suñu toju Calebasse bi. ok tey ngeen doon ay jigéen nekk en face ci li nga xamante ne mooy ab mouvement di groupement boo xamante ne ànd booloo liggéey tey ban jàngat ngay def ci évolution fa mu jóge ci point A ba ñëw ci point Z boo xamante ne ñëpp nangu nañ ne lu meññ la. ah xanaa parce que man depuis ouverture Calebasse mën naa ne première édition ba bu fi ñu toll nii à chaque fois maa ngi ci te gis nañ macha allah yokkute bu baax a baax a baax a baax ndax bu njëkk buñ doon toj Calebasse ñebe wuñ ko woon a indi foyer ndax boobu bëriwuñu ci suñu local bi rek la ñuy def bu ñu paree toj ku ne ñu jox la mais dem ba macha allah fi mu nekk nii xajatuñu foofu moo tax bu ñu toj lii fii mel nii rek la ñuy mën a yor parce que situation dëkk bi sax a tax mais bu du woon loolu du ñu xaj sax ci foyer bi. mu nekk loo xamante ne dara xësul rek sotti wala dara xësul yemba tey boo ma doon wax yan difficulté yoo xamante ne jot ngeen si jaar mais gëm ne bés bi dina mës a ñëw maanaam dina mës a am réussite totale loo may wax. en fait difficulté yi ñu traversé bëri na mën naa ne bëriwul mais persévérance moo ñu tax a agsi fii ñu agsi ak ànd ak koo xamante ne femme leader la femme battante la ku mën a muñ parce que ay jigéen xam nga boo leen jiitee foog nga mën a muñ foog nga am benn esprit de dépassement pour nga mën a ànd ak ñoom buñ ñëwee métti na nag li ñu traversé métti na mais macha allah sant yàlla parce que boo nekk traversé ay difficulté ba dem ba toll fii ñu toll nii sant yàlla. est-ce que en tant que jigéen seen i borom kër ñu ngi leen di jox compréhension ci ndaje yi ngeen di jege parce que da ngeen war a nekk kër ga nekk tamit ci biir GIE bi tamit. macha allah suñu borom kër yi fa la waroon a commencé ñu ngi leen di sant bu baax parce que li ñu naan peccum liir bu neexee ndey jaay jàpp sa mbagg ya ñoom ñoo ñu jàppale ñoom ñoo ñu dooleel comprendre nañ parce que xam nañ ne lii liggéey moo ñu fi tax a jóg te li ñu am fii
pour jàppale leen la parce que parce que bu ñu ko defee ci njaboot gi def ko ci suñu bopp jàppale leen la looloo tax ñoom dañ ñu comprendre nañ bu baax a baax a baax a baax bàyyi ñu ci ñu yëngu ci. ban njàngat nga am ci journée bi tey loo si gën a marqué. li ma ci gën a marqué parce que tey jii salle bi ma dugg see gis ni mu mel j'étais agréablement surpris parce que ak situation dëkk bi ñun xamoon nañ ne nit ñi dañuy ñëw mais xamuñu woon ne dina àgg ampleur bi moo tax ñun daal ñu ngi sant yàlla di gërëm madame Diarra parce que man mii lu bëri bu ma ko xamee tey jii ci Calabas bi c'est grâce à elle parce que man dama nekkoon sama ruq ko rek mais fan yii te bi ma ko xamee ba léegi macha allah moo ma génnee foofu di ñu jox financé ñuy mën di jënd suñu marchandise di ko placé di am bénéfice yi ñuy am ci la ñuy natee Calabas yi nii. comme toute une avant dernière question. tey lan mooy li nga xamante ne maanaam ci bésu tey bi loo gis ne manqué na bu déwénee war nañ ko gën a yokku laataa ngay tàggatoo. xanaa di ñaan ndimbal ni ñu koy waxee nii rek pour accès au financement. partenariat di ñaan wax partenaires yi ñu gën ñoo ñëw jàppale ñu te xam ne fii ay jàmbaar lañu ay liggéeykat lañu. parce que jigéen ñi koo fi gis du ñu yàqkat parce que lépp lu ñu am ci seen biir ci investissement lañ ko def ci seen biir njaboot. te loolu bu ñu ko defee bu ñu investir ci sa njaboot mooy développé dëkk di dax wax daal partenaires yi ñu gën ñoo ñëw jàppale ñu waaw te xam ne ay jigéenu jàmbaara fi nekk. les intervenants tey ñu ngi ki nga xamante ne mooy Ndeye Astou madame Kandji bi nga xamante ne vraiment tamit mooy porte parole bu GIE ba madame ñu ngi leen di bu baax. waaw maa ngi leen di fay di nuyu waa Jama TV di nuyu Ndioufa Ngom di nuyu képp ku nekk ci télé Jama TV rek maa ngi lay nuyu di la ziar. ok tey su ma la laajoon mbootaay jóg ngir liggéey lan la def ci yow muy GIE bi loo may wax. waaw boo ma laajee ànd booloo liggéey dama ciy kontaan ndax ànd booloo liggéey dama war a wax sax joyeux anniversaire ànd booloo liggéey tey la am 10 ans mu tombeek ñuy tëj suñu Calabas ànd booloo liggéey nekk na GIE boo xam ne képp koo xam ne rek mu ngi ci yaa ngi ciy jariñu xam nga GIE dafa am te bari mais GIE boo xam ne à chaque fois ñu ngi lay jàngal di uti di la ñëw di la jox ci GIE madame Diarra rek lañ ko gisee vraiment GIE boo xam ne mi ngi dox waaw mi ngi dox daal macha allah. ñu gis ne lépp loo xam ne dafa lalu ci mbooloo dañ siy gis loo xamante ne surtout ma mbootaayu jigéen comme exemple tey mu doon loo xamante ne vraiment ci côté lu jëm ci lëj-lëj wala ñàkk sur wala loo xam ne daal dañ leen naan defal ndànk prudence ndax mbooloo est-ce que loolu yéen a ngi koy jànkonteel ci biir GIE bi wala da ngay confirmer que ne maanaam lu am transparence la ay consort. waaw li nga wax dëgg la ndax mbooloo moo gis rek dina am des fois jafe-jafe wala mu am jàq-jàq. mais madame Diarra dafa nekk koo xam ne ku mbokk ci moom tey boo demee ba par exemple mu lebal la sax nga war a fayoo boo ñëwee ci moom di nga fay te kenn du xam ne yow mi sax amee nga bor ci GIE bi madame Diarra mooy doxee noonu. ok su ma la waxoon nga sànni ma benn baat boo xamante ne danga may naan lii moo tax mbir mi ba tey mu doon loo xam ne jëm na ci kanam lan la. dëggu bi fi nekk dëggu solidarité dañu booloo ñun ñëpp. xàmmeewuñ ku am ak ku amul xàmmeewuñ ku ñàkk ak ku ñàkkul ku mën ak ku mënul dañu booloo rek xam nga li ñu naan mbooloo mooy doole ñun dañu booloo te pare madame Diarra dafa dëggu nit ku dëggu la. y a des qualités y a des défauts su ma la nee qualité ak défaut GIE bi lan la. waaw défaut GIE bi des fois nag li comme li ma la wax rek du ñàkk. muy lan ñàkk nga oote ñu war a ñëw ñëwuñu loolu moom mu ngi ci moom. fainéance quoi. waaw jigéen ñi des fois nga woote di leen xaar. duñu ñëw qualité bi. waaw qualité bi mooy fii macha allah lépp a ngi fi daal am nañ ñoo ngi ci liggéey boo xam ne rek xalaat nga ko ci jigéen rek mu ngi ci. lu la gën a marqué tey ci tëj bi ak looy tàggatoo. non tey moom lii daf ma bett sax parce que ku ne xam na jamono ji ni mu tëddee nii tey dañ ne woon dafa am événement buy am mars wala nangam yaakaaruma woon daal lii dina am tey moom affaire bi bett na ma. parce que boo xoolee tey Wakaam kenn desul ministre yaa ngi toog député yaa ngi toog kenn desul ñëpp ñëw nañ macha allah daal la ñuy wax. ginnaaw dinaa ko féete gauche dinaa ko féete droite ndax man liggéeykat laay wut te bu ñu jàllee ci événement tabaski yi dinaa ñëw ci moom ba mu xam ne ñëw naa si moom ndax président Macky Sall son excellence lii lay wër te wax dëgg neex yàlla ku bëgg jigéen ku suturaal jigéen ku yërëm jigéen ku jàppale jigéen
kon kooku lépp lu muy def pour commune Ouakam buñ ko jaaralee ci madame Diarra mi ak ñeneen yeneen leader yi nga xam ne ñu ngi fi di jàppale jigéen ñooñu loo def ci ñoom xeeb ko te dinaa ñëw ci madame Diarra incha allah. maa ngi leen di sant nag di leen gërëm di leen wax nañu ànd booloo nekk benn ndax nag nekk benn mooy tax loo yootu jot ko te loo dóor mu dëgër xàcc bu dagg nag xàcc bu daggul dafay dikk te man nee naa xàcc bi dinaa ko dagg par la force fii biir Ouakam ma leen di ñaan nag ngeen ñëw ñu àndandoo ñun ñëpp doon benn say dagg xàcc bi ñun ñëpp ñoom madame Paye jigéen ñi fi toog ces jeunes ces grandes dames ak ñeneen ñi nga xam ne ñëwuñu di militer fii biir APR di sonn pour APR di sonn pour le président de la République di sonn pour la commune de Ouakam ñun ñëpp ñu nekk doon benn say liggéeyee président lu mucc ayib te dinaa ci jóg incha allah maa ngi leen di sant di leen gërëm. madame Ndeye Amy Gadiaga madame Guèye bi nga xamante ne mooy yor lépp lu jëm ci wàllum organisation ci GIE bi madame Guèye ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. waaw maa ngi leen di fay yéen waa Jama TV di leen nuyu di leen ziar di leen dalal tey suñu bés bi. madame Guèye tey bu mu la laajoon li nga xamante ne leer na ne GIE def na ko ci yow ca ba nga duggee ci GIE ba tey lan nga may wax. ah certes ñu ne dañoo tëddoon di nelaw c'est grâce à GIE madame Diarra ànd booloo liggéey moo tax léegi ñëpp a ngi liggéey financement yi madame Diarra moo ñu financé moo ñu jàngal liggéey moo ñu jàngal li ñu ñëppee jën defut ay financement ñëw jox ñu ñun liggéey kenn tëddatul kenn amatul temps pour naan ataaya c'est grâce à GIE madame Diarra waaw. yan produit nga découvrir ci GIE bi te nga xam ne laataa nga si ñëw gisoo ko si woon exemple. bëri na. exemple araw bi xaw ma woon nuñ koy defee ba chasé ko ngurbaan am na laaxu caaxaan am na lépp am na fi mooy li ma fi macha allah découvrir c'est grâce à madame Diarra dafa bëri waaw. tey ban compréhension la seeni jëkkër comme monsieur Guèye est-ce que mu ngi am benn compréhension bi nga xamante ne à tout moment GIE bi mën na la soxla est-ce que compréhension boobu envers seen borom kër yéen a ngi koy noo leen koy dundee exemple. non moom loolu amul si problème ñu ngi koy dund waaw facilement amul benn problème ndax moom xam na fi may dem amul caaxaan amul ñàkk fayda GIE madame Diarra fulla ak fayda takku liggéey rek moo fa am. pour avant dernière question lan mooy qualité GIE bi. qualité GIE bi macha allah bëri na qualité GIE bi moom macha allah kenn mu ngi koy lim sax fi la ñuy toog set na sell na macha allah daal grâce à madame Diarra li mu jàngal bëri na. lan la am ci ay défaut. ah. lan la am ci ay défaut. défaut non wax dëgg yàlla gisuma fi défaut soo gisoon défaut bàyyi naa bu yàgg. ah bon amul benn défaut. amul benn défaut. est-ce que newul da nga koy faral. non même pas wala amul benn défaut macha allah moom waaw. lan ngay xaar ci côté partenariat autorité yi ak lan nga bëgg a jox conseil ñëpp ñi lay seetaan ci Jama TV. ñu ngi woo ñëpp di jaar si Jama TV di woo ñëpp ñu ñëw liggéey waaw tamit waa Jama TV seen liggéey rafet na set na ñu ngi leen di seetal ñu leen di suivre ay xale ngeen seen loxo set na di leen ñaanal télé bi màgg gën a law te na ko ñëpp seetaan suñu télé la ñun ñoo ko moom.